ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. xéewal yi nga xam ne suñu boroom defal nañu ko bañ koy sant nag xéewal gi ci gën a màgg mooy li mu ñu boole ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ko yàlla fayal. di nga seede ne moom dong mooy buur, nguuram gi bokk ak kenn. di ko ñaanal mucc ak xéewal ak saxaabaam. ginnaaw la leen jàmm yàlla maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen dénk ragal yàlla ak topp. mbokk yi, wax nañ ba tàyyi ne bu amee benn téere bu yemul ak benn mooy alxuraan. bu amee benn constitution bu yemul ak benn gën yëpp mooy alxuraan. bu amee benn programme bu yemul ak benn gën yëpp mooy alxuraan. bu ko fi bàyyi nag di seeti yeneen, réer nga, perte nga, sooy nga, échec nga. ndax yàlla moo ne sama téere bii ma wàcce ci yéen laa rayba fii, sikk nekku ci, négativité amu ci, lépp dafa positif. waaye nag ñi koy mën a jariñoo mooy hudan lil muttaqin, mooy ñi may bàyyi xel ñoo mën a comprendre li ci biir jariñoo. yàlla nañ ci bokk. mooy téere bi nga xam ne itam lépp luy prévention, maanaam lépp luy tax ay jafeñ-jafeñ ju am boo jaari ci téere boobu mu am. bu jafeñ-jafeñ amee boo jaari téere bi am solution. ndax waxoon nañ ne yàlla garantir ne hada alquran, ñu ne ko waaw, mu ne yahdi lillati hiya aqwa. bépp solution bu mu mën a doon rek bosam moo gën a baax, bépp yoon bosam moo gën a jub, bépp leer bosam moo gën a leer, bépp système bosam moo gën a wér. hiya aqwa, foo mën a jaar lu mu baax baax bosu alquran moo gën a baax. yenn yàlla fayal ñu yonente bi nga xam ne nag yàlla def kaa yónni pour ñu jariñoo alxuraan bu mu feeñ ci jëmmam. parce que comme ñun nit lañu te bu ñu bàyyee duñ jariñoo alxuraan, mu tàggat kenn koo xamante ni bii ba ñu laajee alxuraan nan la yonente bi mel, luy jikkoom, mu yonente bi daal su ma leen koy melal moom daal mooy alxuraan. yonente bi téere alxuraan la. kon loolu yay na ne kon yonente bi mooy alxuraan bi doon dox. kon yow nit mii dox di lekk ak naan comme yonente bi, jàppal ne boo toppandoo yonente bi nga xam ne alxuraan la, yow da ngay jariñoo alxuraan. yàlla nañ ci bokk. yonente boobu nag gëm naa ne yella na ñu màggal ab juddoom, ndax budul woon ak moom xaw ma fuñ jëm. te moo ne de ñu ngi màggal bay màggal ay juddu ay xale yoo xam ne dañuy doog a dugg ci àddina, kenn xamul lu ñuy nar a doon sax ñu fay sa anniversaire. ay xale yu tuuti ci anam bu doy waar nag, boo xam ne daray diin lu ci am bànneex bu bakkan rek ak yeneen i nit. kon nag bi gën a yella mooy ki nga xam ne juddoo dafa nekk sauvetage ci ñun, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nga doon xéewal. waaye gàmmu mooy fàttale ko anniversaire am. bernde yi day baax na lool, sañce yi baax na lool, vee yi baax na lool, waaye ak am lu ko gën. ku boole ñaar yi nag gañe nga. mooy nga def yooyu ba pare jëlal li ko gën. li ko gën lan la? mooy dundal ay jaar-jaaram yi mu fi doon jaar, nga jaxewaat ko mu bees ba mel ne moom mu ngi fi tey.
yow mi koy gàmmu nga pareel sa bopp pour jaar fa mu doon jaar tànk na mu doon waxe na mu doon mel yow nga paree roy ko. kon yow mu demee ci xumba yow mu demul ci xumbate bi te bi guddi gi jotee am nga décision toppandoo yonent bi ba kare ngay dee yow kenn tàpp laa gàmm. lu gàmm gi xumba te buñ fa jógee dellu ci lañ nekkoon mel na islam ak ñun jotewuñu dara yonent bi ak ñu dojowoon dara sa gàmm day tur la rek. ndax dundal boobu ñu dal ak juddoom li tax mu baax mooy da ngay may occasion nit ñi ñu fàttaliku kan mooy Muhammadu Rasulullah. ndax amaana amuñ jotaay yu ñuy waxtaanee mbiram te bu gàmmu jotee ñëpp daañu waxtaanee mbiram mais waxtaan boobu nag njariñ li mooy ñu roy ko. mag ñu baax ñi dañuy commencé ba mu nekkee leer juddoogul di ko topp ba mu juddu kon am na loo ci war a jànge fi may tàmbalee mooy yow mi ndaw jàppal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na di ndaw comme ni nga juddoo màgg comme ni nga màggee seen différence mooy moom de ba mu nekkee liir la jëlul yaayam la jëlul ay mbokkam bi muy jàng raam ak ndox la jëlul kenn te yàlla defaloon naka nag ku ko gis sopp ko ndax dafa am ay qualité humaine ak religieux yu nekk ci moom te loolu ba léegi nit mën na ko am na comportement boo yor ku la bañ xëy dafa añaan mais ku neex a bëgg ngay doon ndax dafay seetlu bon seetlu lu ñaaw ci wax ak jëf. naka noonu bi mu nekkee xale bu góor muy waxambaane itam dafa nekkoon ci biiri moroomam am ay melokaan yoo xam ne moroomam yépp dañoo jàpp ne kii moom seen moroom la ciy at waaye dafa mel ne seen waajur ci jikko ak jëf ak wax. ndax bu dee lu ñuy liggéey lu moo ci gën a sawar tàmbalee ko ci biir këram ak i mbokkam ak i xaritam ak i dëkkandoom ak waa dëkk bi te soxlawul neexal. bu xale yi reewantu di jooy ndax lu ñàkk solo moom di jooy moo taxoon maam ji ne moom day liy dal xale yi dal ñu mooy xale yooyu di ngi rek di jooy jooy amul fayda amul dara kenn xamul lu ñuy jooy mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarul ci loolu. kon dimbali yonent bi ci fàttaleku ko mooy nga roy ko. yàlla moo wax ne su ngeen ma bëggee dëgg te muy dëgg ci yéen toppal leen ma sama waa ji mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam su ngeen ko defee man dinaa leen sopp dinaa leen jéggal seeni bàkkaar ndax man kuy jéggalaa kon la. léegi nag nga ni ma buñ ko deful luy xew yàlla wax na liy xew du man maa koy wax. yàlla ne ku fi bàyyi sama yoon bàyyi fi sama yonent bàyyi fi sama téere nekk ci lu la neex jàppal ne kii méngoo say mbir di ko yóbbu fu mu ko neex mooy seytaane moo lay diri di ko yóbbu fu ko neex. moo waral nit di dem bay def loo xam ne wax dëgg yàlla daf lay jaaxal ana nit lu muy mën a defe ji jëf wala lu muy waxe ji wax mooy seytaane moo koy omat. kon yooyu bàyyi yéen ndaw yi xam leen ne jamonoy xale waxambaane du pour def lu la neex naan damay dox sama ndaw damay caaxaan su ma màggee tuub da ngaa xam ndax di nga màggam déet ndax da nga xam ndax di nga tuubam déet. kon li nga maîtriser tey ak noo mën toll ci at def ci lu baax. bi jamonoy réew tam ne da ngaa nekk xale da ngaa war a réew déedéet. bi jamonoy fettéeral mooy ñàkk kilifa. bi jamonoy ñàkk responsabilité mooy man xale laa dañ maa war a yor. gis nga loolu boo ko tàmmee wallaay ba kër nga am juróom fukki at dañ lay yor. ñaati nit ñoo am ay doom te amuñu birig dem bay am sët parce que da nga tàmmoon ñu yor la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu jëkk dindi. xoolal moom fekk fi bàyyam yaayam ñaari at la ka jot a yor ginnaaw ba mu nàmpee ca kaw ga fene fa ñu yor ko fa amul ci yaam lu dul ñaari at. maam ni mu bëgge doom amul ci moom lu dul ñaari at. kon boo boolee ñeenti at ak yeneen ñaari at day nekk juróom-ñetti at amul papa amul yaay amul maam ku mu dese bàyyi bu ndaw. commencé nag fukki at di ànd ak bàyyi bu ndaw di liggéey comme ñëpp dem na sàmmi
dem na bayi bi mu majeure mu ànd ak moom tukki pour def commerce liggéeyu commerce bu barkeel ak jub gi mu ci wane ak fulla ji ak fayda ji ak ñàkk njublang gi ci la ko yàlla dimbalee ba 25 ans la am takk soxna kon xoolal diggante 20 ans ba 25 ans amoon na responsabilité xoolal nag kan moo ko yar Abu Talib màgget la woon bari ak njaboot lii wane ne yonent bi dafa teel a responsabilité am mooy ñëwul wéeru ci bàyyam bu ndaw mais da ka ne bàyyi comme njaboot gi bari na bàyyi li may jàpp ci liggéey bi waaye àll bi ay frème bàyyi ko moom te boobu amagul 25 ans ñaata xale yu góor ñoom la ñuy frème ba nag ni ci añ ak reer ak ndékki léegi nag ba mu ko defee mu am 25 ans ci la ko Xadija ñëw marié bu ma nee Xadija marié dama bëgg ñu comprendre lan moo indi loolu leen di loolu ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 25 ans ñépp a xam ne ni ku bëgg liggéey la ku jàmbaare la ku jub la Xadija ne kooku nañu ma ko may kon mariage moom moo ko sàkku Yonent bi nangu kan mooy Xadija jigéen ñi fa ëppoon alal ci la bokk ñi fa gënoon a rafet ci la bokk te itam mage na ko fukki at ak juróom malgré tout ça xam na ne waa ji moo man ci góor ñi Yonent bi nangu ci ñaar fukki at ak juróom ana yàlla ak alxuraan yàlla ngi toog di seetaan alxuraan wàccagul xam nga alxuraan kañ la wàcc bi mu demee ba am ñeent fukki at kon xoolal li mu jël ci responsabilité ba yàlla xam ne kii antan na lépp mu nekk nag mission bi noonu ñeent fukki at yi mat na génnal nga woote ba mu wootee nag jàppal leen ne nag dama dégg ñu ne kenn du nekk yonente ci sa famille du noonu mooy ba mu wootee ay bàyyi taxam yi ko waroon a dimbali ñoo ko gën a bañ ñoo ko gën a fonk ay dëkkandoom ak i bokkam waaye nag xale ya nangul nañ ko gan ya nangul nañ ko loolu moo waral mu jóge Màkka dem Madina mais bu ko waa Màkka nanguloon du fa génn loolu moo waral bu sooy di ko way alifa nusu wala ibaada wal xalwati bu wax daan ñu jëma mu ne yónnente bii ngeen di wax ne yàllaa ko yónni est-ce que xam ngeen ne ba mu nekkee tiflan ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at fukki at la ko ñëpp a gisoon muy laab di set di wéet di jaamu yàlla mu ne nag ku nar a baax nii lay mel loo ciy dégg mooy ku nar a baax doo teel jaamu yàlla ndax lu tax mu ne bu fekkee am njub dafa nekk ci xol cër yi dañuy sawar ngir jaamu yàlla yàlla na ko yàlla defal barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hikmati innahu ta'ala jawadun karim rahmanur rahim ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala sant ko amul ab di wax ne yéen mbokk yi jaaxal na ma lool ñuy toppandoo ak di soppeeku mel ne ñeneen ñoo xam ne wóor na leen ne ñii ñoom jëmuñu ñii ñoom jëmuñu fa baax ñii ñoom ay niti àddina lañu nga leen di toppandoo bay xaw a mel ni ñoom ci col ak wax ak jëf te yow ci jamono boobu ngay def loolu sa loxo am na ci bépp jumtukaay pour jub bépp royukaay mu ngi taxaw ci sa kanam non seulement yow da nga war a jub waaye da nga am ay jumtukaay yoo xam ne daf lay permettre yow nga jubal ñeneen nga dem nag ñeneen di la sànk yow ci même moment bi ngay wax loolu xoolal sa bopp ñaati yoon ngay wax ihdina siratal mustaqim ñaati yoon saa boo jullee wax ko mooy fatiha est-ce que xam nga li ngay ñaan ci fatiha lan la yàlla nag ma teg ci siratal mustaqim yoon bu jub xocc yàlla naa ci tegu waaw boo naan yàlla naa ci tegu kay mais xit ba see bëgg nga tegu ci ku may wal yoonu caaro yi après nga wal bëtiku déedéet bu ne yoonu caaro gi ay avancé kon boo sërmalee rek jógal tegu ci siraatal mustaqim beneen julli bu ñëwaatee nga ñaanaat boo sërmalee teguwaatal ci siraatal mustaqim entraîner sa bopp weer ngay def nga gis ne yow soppeeku nga waaye julli ba pare seulement dem lijjanti ji business bu doy waar bu araam bu daganul dem tooñ dem jëw dem rambaaj dem fet ñi wa def na siraatal mustaqim yàlla du la faale
parce que day xam ne yow li ngay ñaan soxla woo te li gën a doy waar ab yàqkat boo ko dee waar li ngay wax lu dugg ndax daa jàpp ne yow gënoo kaa xam daa jàpp ne moom li muy wax lu leer naññal dafa nekk ci am njub moom day defar yàlla ko waxal boppam boo leen waxee ñu ne ñun dañuy defar de yàquñu de yàlla ne ñoom ñoo yàqkat yi dëgg nag kon roywaay boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag nee na ku mu bëgg a roy jëlal li gën te mooy jikko bu yomal xiyaamee lu gën ci loo fa yóbbu mooy jikko ju rafet boo meree lan ngay jaay njàmbaar dagga wax ju ñaaw jël nga naay jëf-jëf ju naaw nee na nag loolu mooy màndargam ko amul dara ci yàlla yàlla bëggul loolu leen wax ba mu gën a ñaawee ak jëf fa mu gën a ñaaw yàlla bëggul loolu te loolu mooy màndarga jikko ju rafet yàlla na ci yàlla dimbali مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارزقنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy gën ji royuwaay yàlla na ko yàlla defal mucc ak xéewal ak njabootam ak saxaabam ak képp ko topp bés penc dëgg lu mu làqu-làqu yàlla nañ ko suñu borom wan te jaarloo ñu ci caaxaan lu mu làqu-làqu yàlla nañ ko suñu borom wan te moytuloo ñu ko buñ juumee ci wax ak jëf yàlla nañ ko suñu borom jéggal suñu wéjur jéggal jullit ñëpp góor ñi ak jigéen ñi ñu dëkk ak ñu mujj ñuy dund ak ñi dee ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum allahu la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat